jaajëfal leen ci ànd bi ngeen di ànd ak ñun mbokku internet yu 5M TV Sénégal jaa ngeen jëf ci teewlu bi. cant ak ngërëm ñeel na leen mbokku internet yu 5M TV Sénégal ci ànd bi ngeen ànd ak seen chaîne bi di fi teewloo xibaar lu jëm nag ci tolluwaayu réew mi lee jëm nag ci wàllu politique Ousmane Sonko ma ngay waate rek ab appel nag kon jëmee ko ci askanu Sénégal ngir nag ñu taxaw temb rek daal di xeex nag li nu mel ginnaaw coup d'état constitutionnel kon na njiitu réew mi teg ci réew mi le ginnaaw ba mu ajandee élection présidentielle bi moom Ousmane Sonko fi mu nekk nii kon mu ni dellusiwaat na rek jëm ci ndaw ñi wax ak ñoom rawatina nag ñoom ñu taxaw temb rek ngir xeexal li nu mel seen bopp ndax nag élection yi dañ ko war a amal ñaar fukki fan ak juróom ci weeru février bile. ba tey sax ci tolluwaay réew mi tax na kon bus bile di Dakar Dem Dikk kon moom liggéeyul ginnaaw rek liggéey yi nga xam ne daan na ko amal sax nag mu mel ni ay perturbation moo am ci mbir mi tey jilee ci altine gi yemook juróomi fan ci weeru février ginnaaw communiqué bi nga xam ni fësal nañu ko. gouvernement bu Sénégal daal dinay dakkal lépp loo xam ne dafa jëm ci wàllu données mobiles yi lee maanaam connexion bi comme nam ko defee woon rek ca événement yu mars juin atum 2023 bilee mu mel ni loole itam defaat na ko tey jii ñu bare nag ci Sénégalais yi kon amuñu rek accès ci wàllu internet bi ci altine gi gouvernement bi kon moo defati lu nu mel jëwriñ bi ñu dénk wàllu communication ak télécommunication numérique moom Moussa Bocar Thiam moo def li nu mel ginnaaw rek jëm ci réseau yi nga xam ni boobu léegi kon ñu ngi rek daal di yuuxu waaye itam rek di fësal seen mettit nag jëm ci mbir mi lee ca noone kon lañ ko rek daal di dakkal ci dimanche bi ci guddi ci nag 10 heures ba mu jotee opérateur téléphonique yi ñëw fi mu nekk nii kon ñoom ñëpp itam boole nañ leen ci ginnaaw gi tamit jëwriñ bi sax xamle na loolee ci benn communiqué.